mbokk yi incha allahu taala ñu fas yéene tàbbeek ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen chaque àjjuma tey nag suñu waxtaan ak yéen dañ koo fas yéene jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande ndax yërmande daa doon loo xam ne doomu aadama bi moom la gën a yittewoo muy addina ak alaxira yërmande daa doon loo xam ne doomu aadama bi mën naa am lépp ba doylu ko ba mu des yërmande suñu boroom nag indi yonent yàlla Muhammad tudde ko li jaam bi gën a bëgg lim gën a soxla mooy rahma wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow yonent bi ma la yónni ci saw xeet yërmande moo tax kon allahu yaalamu xaytu yajcalu risala suñu boroom moo xam dëgg-dëgg saa su nekk ki mu yónni ak ci lim ko yónni ak ci ñam ko yónni mbokk yi bu ñu delloo ci ginnaaw rek dañuy gis ne mboolem problème boo xam ne xeetu njëkk ya daa leen ko am ba mu nasaxal leen ba alag leen xeetu yonent yàlla Muhammad mucc nañ ci yépp ba mu des benn moo tax yàlla yónni yonent bi pour mu dikk ngir régler boobu problème boobu dinaa ko wax ci kanam ban la damay wax ne xeet yi fi ñu àgg ci ak bari xeet mosu fa àgg lu mat 7 milliards doomu aadama ñu ngi ci kaw suuf wennu xeet musta weesu nangami junni kon néew daana tax aw xeet ala ko ndax du mën a dikku coxor gi ci nature bi xeetu rasulullaay nag ñoom mucc nañ ci ak néew ndax fi ñu àgg ci bari xeet mosu fa àgg ñàkk ci boppam daana waral aw xeet ala ko ndax du mën a dikku xaadiranmaa bi ba mën a amal boppam li mu soxla ci ak dundam am na jamono joo xam ne watt di lekk nañ daan def wala ñu rëbb di lekk kon ñoom ak njaay àll yi ñoo ko séqoon benn ñu fàddale wala nga fàdd leen tey nag macha allah li fi nekk cim koom 7 milliards yi fi nekk mën naa dundal ñetti yoon 7 milliards kon xeet la woo xam ne ñàkk du leen alal mukk waaye mbokk yi xeetu yonent bi xeet la woo xam ne réer du leen alal mukk kon xeet nekkoon na fi woo xam ne ñàkk a xam luwaa ya nga xam ne moo tënk nature ba ak ñàkk a xam seen boroom ni ñu koy jaamoo daana leen alal alhamdulillahi rabbil alamin xeetu yonent yàlla Muhammad àgg na ci xam-xam foo xam ne xeet musu fa àgg ndax doomu aadama dem na ci jaww ji wuti xam-xam andi dem ci biir suuf génnee fa xam-xam indi dugg ci biir géej gi génnee fa xam-xam indi ku mën a fab bëtu nit kii nga xam ne muusu ndox su woyof la nga dagg ko génne ci jàngoro faj ko delloo ko ca borom muy gisaat kooku xam-xam mënu kaa weesu kon xeet la woo xam ne fi ñu àgg ci xam-xam xeet mus fa àgg ndax fi ñu àgg ci bari xeet mus fa àgg kon néew alagu leen fi ñu àgg ci koom xeet mus fa àgg kon ñàkk alagu leen fi ñu àgg ci xam-xam xeet musu fa àgg kon réer alagu leen waaye ñoom luy seen problème kon mooy jukka ju rafet ndekete kon problème mu xeet yonent yàlla Muhammad mooy jukka ju rafet ndax gis nga saa su nekk yaa ngi dégg ay yu bees yoo xam ne tekkiwul dara ay modèles yu bees ay références yoo xam ne ñu koy jëggaani si yeneen réew di ko indi suñu doom di leen ko jàngal kon problème bi problème mu jukka la mbokk yi lu tax ñuy wax ne li fi nekk ci ay milliards doomu aadama li fi nekk cim koom mën naa dundal ñettam ba noppi ñàkk gaa ngi ne gàññ xam-xam bi dem fu nekk wër fu nekk hôpital yi fees dell te wopp jaa ngi ne gàññ addina fees dell bari aw nit te nit ñi nekk am nañ fu yaatu fu ñu mën a nekk te teewul xëtew suuf baa ngi ne gàññ kon problème bi mu am mooy jikko ju rafet allahu yaalamu xaysu yajcalu risala suñu boroom xam ne ki muy waajal ak ñam koy waajal ak jàngoro ja nga xam ne moom lay saafara kon wa innaka la ala xuluqin azim yow yonent bi yaa nga ca jikko yu rafet ya te njombaxtal la di ko jàngal nit ñi ñi di ko gis di ko jëf ñi di ko dégg di ko wax ñi di ko dégg kon kii mu baax ci xeet wi kon kii fokk mu bari ñu ko wuy si bu wootee ndax dafa bari njëriñ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne addabani rabbi fa ahsana tardibi
man yàlla moo ma yar rafet nu mu ma yaree sunu borom ku ma yar nga yaru da nga mel na ko neex da nga mel yow na la neex moo tax saydina Aïcha biñ ko laajee rasulullahi luy jikkoom daf ne kaana xuluquhu alquran mii yàlla wàccee mboolem la mu tagg ma nga ci mboolem la mu xarab ma nga ci mboolem la mu digle ñu war koo def ma nga ci mboolem la mu tere ñu war koo bàyyi ma nga ci saydina Aïcha nee na rasulullahi mooy alquran kon ndekete kon rasulullahi mission mooy risalatuhu rahma mission mooy yërmande mission mooy dikk ñëw régler problème bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon rasulullahi li ko indi mooy fajj ko misaasam mooy rahma mbokk yërmande mooy li nga xam ne mënut a ñàkk parce que doomu aadama mën naa doylu lu nekk doomu aadama mën naa doylu xam-xam mën naa doylu am-am mën naa doylu ak guddi fan mën naa doylu mbooloo doomu aadama mën naa doylu lu ne am ca loo xam ne doy na ko sëkk ba soxlaatul mu yokk ba mu des yërmande nga xam ne situation bu mën a nekk ma ngay soxla yërmande ki am doole ba mën a fudd du yëg dara ci yaramam lu ko naqari wér péng soxla na yërmande ki wopp tëdd soxla yërmande gone soxla ko mag soxla ko ki am ba géejal soxla yërmande ki ñàkk ba yëru dara gën kaa soxla ki wér soxla ko ki wéra di soxla ko ki am mbooloo soxla ko kuy caaxaan soxla ko kuy dëggal soxla ko kuy caaxaan soxla ko kuy dund soxla yërmande ki faatu soxla yërmande nit soxla ko junne soxla ko malaayika soxla ko bàyyi may sax soxla nañu yërmande natt bi sax soxla ko borom bi ne ko lii nga xam ne ñépp a ko soxla te kenn du ci doylu kenn du ko doyal mooy sa mission risalatuhu rahma lii moo tax kii fokk ñu topp ko fokk ñu fonk ko ndax li mu yor daa bari njariñ te kenn du ci doylu kenn du ko doyal mbokk yi kii ndax dees na ko xarab ndax dees na jël lu ñaaw di ko teg ci ab deram jamais déedéet ndax kii moo ëpp njariñ ci ñun moo gën a yell ci ñun muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi rasulullahi mu di kat yërmande ñeel yéeféer yi ndax aw xeet nekkoon na fi woo xam ne ku ci masaana mooy yàlla ba taataar sa borom foofa lay fekk mbugal mu teew jàng ngeen xaw mu luut ya gaa yi luut ya ñi daa def góor jigéen góor ak góor di jaxasoo suñ borom fa jaalna aaliyaha saafilaha suuf sax dafa këpp ko ci seen kaw ñoom xaarewu leen sax ba bisub yawmal xiyaam mu àtt leen wa kullan axazna bi zanbihim kenn ku nekk bakkaar ba nga def moom la jàppee alag la xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom ci yërmande rasulullahi suñu borom daf ne ko wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim fii yaa ngi seen biir duma leen bette mbugal mukk donc sax ñoo ngi def loolu ñuy wax mbirum góor jigéen duma leen bette mbugal mukk kon kii yërmande la kon yërmande la ñeel yéeféer yi kon yéeféer nekk fi di naataa tallax ba bis ba muy dee kooku yërmande la ndax yàlla bisu dund bu mu la dolli jox na la saas nga wëlbatiku jox na la saas nga tuub jox na la saas nga dugg aljanna moo tax gudd fan baax na lool yàlla na ñu ko yàlla defal te bu ñu ko defalee yàlla na ñu xiir ci lu baax ndax dana waral aji dëgg ji am saasu tuub génn ca dëgg ga dana waral aji jub ji am saasu yokk aw yiwam kon kii yërmande la ñeel yéeféer yi waaye rasulullah yërmande la ñeel munaafiquuna yi mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam communauté bi ñam nekk woon te diggante Makka ak Madina di dundandoo ak ñoom amoon na fa ñoo xam ne ay munaafiquuna lañu woon naafiq mooy ki nga xam ne li ngay wax ci bitti bokkut ak li nga fas ci sa xol boo nekkee ci biir penc mi rasulullah wax nga apprécier li mu wax fooral ko dëgëral ko boo ñibbee sa kër yaag sa gaay wax di wax la ne kooku mooy naafiq te bari na lool ci société bi jamono ji rasulullah xam leen jàkk xam leen kenn par kenn leen ci saxaaba yi xam leen kenn par kenn waaye teewu ci yërmande ja ca jukko ju rafet ja mu suturaal leen mu muur leen mbalaanum sutura ba kenn toroxalu leen te kenn toroxalu seen i mbokk kenn toroxalu seenu njaboot te mu xam ko léegi-léegi kenn fëll kenn ci saxaaba yi buur rotti jaaseem ne rasulullah bàyyi ma rey ko kii naafiq la rasulullah ne ko déedéet bëgg ma ñuy wax ne inna muhammadan yaqtulu ashaaba ëllëg ñaan muhammad day rey ay àndandoom du ma ko def mu xam leen kenn par kenn ñu nekk foofu di dund di dee ñu di leen rob
kon kii yërmande la ñeel munaafiquuna yi. rasulullah dikkaat di yërmande ñeel jullit ñi ndax moo leen génne ci ak lëndëm tàbbal leen ci ak leer, kon kii yërmande la ñeel jullit ñi. waaye mu dikkaat di yërmande ñeel bàyyi ma yi. rasulullah nee na fii kulli zaati kaabidin rat ajr, loolu rasulullah waxoon. nee na lépp luy temp, lépp lu am res di dund, mën nga caa fag bub sarax, mën nga caa def sarax am ca tiyaaba, kon kooku yërmande la ñeel bàyyi ma yi. neewoon na it ne ku ci yor ak jëm ak garab di ko jëmbat, ñi woote woon bisu pénc nga yor sa garab di ko jëmbat, nee na bu ko bàyyi de, na nga ko jëmbat ba noppi door dem wuy ji, kon kii sax yërmande la ñeel garab. rasulullah sharia am ci boppam sax yërmande la, diineem ci boppam di yërmande, ndax mooy al islaam mooy salaam, mooy jàmm. politique am ci boppam yërmande la, ndax mi ngi ko teg ci soora diisoo. rasulullah économique am ci boppam yërmande la, ndax mi ngi ko teg ci bokku capitaliste, looloo indi asaka di sëdd ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw. rasulullah système social am yërmande la, moo tax waxtu wu nekk muy fooral ak bokkoo ak dimbalante ak topp ay waajur ak dégg ndigalu kilifa ak di dimbale aji néew di doole ak di jokk mbokk, kon kii système social am yërmande la. ay atteem ci boppam di yërmande, ndax wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu. rasulullah yi nee na nit ku nekk lu ngeen mën a séq, donc sa doom la wala muy sa baay wala muy sa yaay wala muy sa sëriñ, bis boo koy àtte na nga ko teg ci yoon, na nga maam. kon kii sharia am ci boppam yërmande la. rasulullah geeram sax yërmande la, nga xam ne geer moom yërmande xajitu fa, waaye moom geeram yërmande la. bu rey gone, bu rey jigéen, ku beru bu ko rey, bul dagg garab, bul taal safara, kon kii yërmande la ñun ñëpp. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. waaye rasulullah ñëwoon na xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum, nee na bu may dund nekk seen biir moo gën ci yéen, ndax lan tuxdisuuna fa yuxdatu lakum, saa bu ngeen gagee ma gàgganti leen, bu ma gagee sama borom gàgganti ma. kon nekk gi ma nekk seen biir yërmande la, ndax saa bu ngeen jaxasee ma tegaat leen ca yoon wax. rasulullah wax na ci xadis wax ne bu ëllëgee xeet yi nii ma baaxee fii ci ñoom, nee na bu ëllëgee lay raw, ndax bu ëllëgee yàlla suñu borom day samp minbaram, yonent yi dañ leen di sampal ay pëjam, yonent bu nekk toog sa pëjam, sa leeri pëjam. rasulullah nee na su boobaa man duma toog sama pëjam, nu may def? damay taxaw temu ci kanamu yàlla borom bi. léegi rek rasulullah moroonu yàlla naan ko ummati ummati, sama xeet yi ummati. yonent yëpp nga toog seen pëjam di xaar ba xam nu yàlla di def seenu xeet jàkkaarloog ñoom. rasulullah nee na bu boobaa man sama pëjam du ma ca toog, damay taxaw ci kanamu yàlla temm naan ko yaa rabbi ummati ummati, sama xeet wi. ñu dem ba yàgg borom bi ne ko muhammad loo bëgg ci sa xeet wi? ma ne ko ajjil xisaabahum, damaa bëgg nga daal di leen jukki rek, nga jukki seeni mbir ñu jàll ñoom, ñu xam fu ñuy féete. borom bi ne ko yow yonent bi li nga bëgg laa lay defal. rasulullah lu mu bëgg yàlla valide na ko, lu mu wax yàlla valide na ko, lu mu def yàlla valide na ko. suñu borom di jukki xeet wi di leen régler seeni mbir. am na ñoo xam ne ñu ngi dugg àjjana ci yërmande yàlla, am na ñoo xam ne safara yey na leen. rasulullah di ram di dugal nit ñi àjjana. rasulullah neen suñu borom jukki samaw xeet di leen àtte, ñii mu tàbbal leen aljanna ci yërmande, ñii mu àtte leen ñi war a dem safara. rasulullah di leen ram ba ñu andi ko benn liste boo xam ne ñoom ñëpp ña nga woon safara. rasulullah génn ñëpp safara tàbbal leen aljanna. nga xam ne Maalik mi nga xam ne moo nekkoon mbir gardien safara dafa daal di jóg ne ko innaka ya muhammad lam tukili li ghadabi rabbika fi ummatika shay'an. mbir gardien safara dafa daal di mer, ndax bu sañoon këram nga fees del. ne ko yow muhammad na nga xam ne sa borom mer mi meroom ba ko faje ci nii bàyyiloo ko dara sallallahu alayhi wa sallam. kon kii xayaati xayrun lakum, nee na su may dund moo gën ci yéen, waaye it sama faatu moo gën ci yéen.
waaye it te bés bi mu dee ba yawmal xiyaam nii laa koy defee ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax rasulullah yi nee na ñoo baaxee fii ci sama xeet yi bu ëllëgee yawmal xiyaam lay raw kullu nabiyyun yawma yub'asu al-basar nga xam ne bu ñu dekkalee jaam ñi 124 000 yonent bu nekk jàkkaarloog saw xeet rasulullah yi nee na bu boobaa taxta riwaayil Mustafa xad istaxar benn tànt VIP képp moo fay am te ku fa dugg ci kilim ngay nekk ñu lay vérifié ba àtte jaam ñi ba noppi nga jaar ci porte sortie dugg biir aljanna yal na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu boobaa kulluhum yudaa ila safaa mboolem yonent yi ku nekk jàkkaarloo saw xeet naan la te nga wax ak yàlla waaye boobaa fa lam yujid daa'i tilka saa su boobaa kenn du wuyu yonent boo wax ma nga naan man sama bopp doy na ma nafsi sama bopp doy na ma tey kulluhum ila jadwaahu fi iftiqaarihi loolu la Seydi Alxaaji Maalik Si wax nee na yonent bu nekk yaa ngay bind demande pour yonent yàlla Muhammad fa la della sa diggante sa borom boo ëllëgee yawmal xiyaam mbokk yi nga xam ne foofa taxawaay ba miilaa nañ fay taxaw miqdaaruhu 50,000 sana te at mooma benn bis rek mooy junni at fii ci àdduna wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun mooy junni at fii ci àdduna ñu war faa taxaw miilaa yoo xam ne dañuy wàccee jant bi ba mu toll ne xasab nga gis ruux jaam yi di bax nga gis koo xam ne day ñaq ba ñaq wi def géej mu la baat bi ñaq wa ngir tiitaanga gu metti allahu akbar léegi-léegi jaam yi sonn xool kenn ne te ngaa wax ak yàlla mu àtte jaam ñi bokk même bu ñu dugalee safara sax moo nu gënal fi ñu taxaw léegi-léegi borom bi tabaraka wa taala mu jóg di wër naan li ma ne mulk ñëpp maasaki lillahi wahid al qahar mu delluwaat toog léegi-léegi safara fañ ko yeew day bif wéq jaam ñi tiital jaam ñi na pape ñëpp tiit ñu ne yow yonent yàlla Adam comme yow la yàlla njëkk a yónni tey ngaa jug def interpellation Adama bëgg a jóg suñu borom ne ko alam anhakuma an tilkuma shajara looy wax xanaa di yow laa tere woon garab ga yaag sa soxna Adama toog Moussa jóg bëgg a wax allahu akbar ñu ne yow yonent yàlla Adam tey ngaa jóg ba xam comme que yow la yàlla njëkk a yónni Adama jóg yàlla ne ko yow alam anhakuma an tilkuma shajara yow am nga la wax du yow laa tere woon garab ga yaag sa soxna Adama sëgg qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin ñu ne yow yéen ci yàlla Nuux mu jóg bëgg a wax yàlla ne ko yow keroog ba ma la joxee kun nga woote junniy at ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلى 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين yow nga woote mii la 82 personnes ñu la gëm man la waxal loo bëgg ñaanal loo bëgg ma defal la ko nga ne ma rabbi laa tazarni min al-kaafiriina dayyaaran rayal ñëpp pourtant boo ma ñaanoon ñun ñëpp ñu tuub wuy ma may la ko waaye da nga ne ma rayal ñëpp yow am nga la wax yow allahu akbar waaye mbokk yi ñu ne yonent yàlla Moussa jóg bëgg a wax yàlla ne ko da ngaa rey nit فوكزه موسى فقضى عليه يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه موسى bëgg a wax yàlla ne ko da ngaa rey nit Moussa mbokkam day xeex doolay nubuwa gi nekk ci moom xamu ko mu dikk ba ma ki mbokkam doon xeexal kooku daanu daal di faatu moo tax si Moussa ka naan ko keroog la yàlla naan njàmbe lan taraani xatate masan rey nga nit feral ne ñu ne yow yonent yàlla Isa ndekete moom moo ëpp problème ñëpp ngir yàlla gi ñu ko doon wax naan ko yow yàlla nga Mariama sa yàlla la te xamuñu ba xam yàlla jéggal na ko ci loolu njëkk moo tax suñu borom ne ko yaa Isa bnu Maryam Isa ne bëret mu ne ko anta xulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah Isa ne bëret qaala subhanaka maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaqin in kuntu qultahu faqad alimtahu taalam maa fi nafsi wa laa a'lamu maa fi nafsika innaka anta allaamu l-ghuyuub yow itam maa qultu lahum illa ma amartani bihi an u'budu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahid ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid léegi sax in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk
wa in taghfir lahu fa innaka anta al-aziz al-hakim. Isa dégagé na responsabilité am. Isa leeral na boppam leeral ay mbiram taxaw na le kenn rek ka fi des te mooy moom la xel yépp daj te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam tey ji moom lañ jël lu ñaaw li di ko teg ci ab deram. kii yenent bi ëllëg yamal xiyaam moom rek la yàlla di waxal kadeen ku dul moom am nga ak affaire yàlla. mbokk yi lii ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jéem a taqal nañ dalal suñu xel te xam ne yonent bi kenn mënu koo taqal yàllaa ko setal. tey nañ bàyyi xel ne suñu boroom toujours su bëggee taw yi ngëneelam lum le moom da koy jaarale ci làmmiñu noonu yi. mbokk yi lislaam ji nañu xam ne mësta yokk lu dul dañ koo xeex. lislaam saa boo ko demee rek yokku na saa buñ ko xuree mu yokk saa buñ ko xusee mu yokk saa buñ ko gëddee mu yokk. makru nag li ko métti lépp mooy saa su ne waxtu wu ne ni muy gisee lislaam di ko yokkoo mu ko yéem. ndax boo demee France mooy réew mu ëpp jullit ci européen yi looloo ko métti ndax ay mbokkam ay doomu réewam ni ngi tuub di dugg diine lislaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne balaa addunay tukki diine yépp dana mujj raaf ba mu des diine lislaam wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya waaye nag yuriduna li yutfiu nuura llahi bi afwaahihim mënuñu ci dara dañuy sonn. kon makaro lii bu ko méttee ba tax mu yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci koo xam ne yàllaa ko setal repp na de loolu lépp ci moom lay këppwaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko waxoon ne ko ñi lay jéem a caricaturé di la xas di la ayibal man maa koy fajal sama bopp inna kafaynaaka al-mustahzi'uun. képp ku lay jéem a saboote mbaa mu lay jéem a wax lu bon amut ak yow affaire man yàlla man la amal affaire. moo tax yonent bi ku ko mas a joxañ yàlla damm na sa baaraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko mas a bët xool bët bu ñaaw sax yàlla loqi sa bët. mbooleem ku mas a bañ yonent bi gis nga dafa torox. am na ci koo xam ne Aswad ibn Abi Yuxaasa Yaaxuus moom lañ koy wax dafa bañoon yonent bi waaye dafa mujj gumba di mbëkk garab yi di mbëkk garab yi ba noonu la faatu. kon ñii wax li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ fépp suñuy bët te xool bu baax fa ñu mujj. mbokk yi li ñuy teg ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ban position la ci julli ñi war a taxawee. du ma wax na julli ñi rek waaye ca njiit ya lay tàmmulee ba ca ña gën a suufee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne su ngeen gisee lu ñaaw lu bon ñu indi ko ci pénc mi wala ñu jam lislaam ñu xuri lislaam ñu gëjj lislaam nee na yéen jullit ñi bu ngeen amee kàttan mën koo dindi ci seen loxo def leen ko. su ngeen amul kàttan ci mën koo dindi wax leen ci seen làmmiñ ba ñëpp xam ne lii metti na leen ngeen manifester ko seen làmmiñ. su fekkee ne amu leen làmmiñ ñu ngeen ko waxee wala su ngeen ko waxee kenn du leen déglu na ngeen toog seen ruq mu metti seen xol ngeen manifester ko seen xol. ñetti état yi nag benn mënu see ñàkk ndax kat ña ca kaw ñooma man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. ña ca kaw ñoo moom man raa minkum te mooy président de la république yi nga xam ne ñoo jiite réew yi. ñoom ca saasa bi mbir mi amee ñoom ñi nga xam ne ñoo am ak agsi ka wax loola ñooy jëflanteeg ñoom ñooy wax ak ñoom ñoo war a dem jàkkaarloo ñoom ne ko yow lii nga wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dindi ko ba mu set téyewu ko fenn bu ko waxati boo defee ñu xam bu baax. bu ko defee nag borom xam-xam yi muy kilifa diine yi ñoo moom fa in lam yastati fa bi lisaanihi mooy nañ jóg wax ci xam-xam te bañ a waxee ci mer te bañ a waxee ci xel te wax ci xam-xam wax leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ñoom ña wax loola ñu doon jéem a ñaawal yonent bi te mënuñu ko seeni doom danañ fa jaara jéem a gëstu yonent bi ba xam kan mooy yonent bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la te boo ko xuusee rek danga ca lab. bu ko defee nag mu des fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu iman
te mooy population bi ñi nga xam ne amuñu kàddu amuñu pouvoir ñoom moom fay lam yastati mooy nañ ko méttilul seen xol nañ ko manifester ci seen xol ba ñëpp xam ne mbir mi métti na leen mbokk li ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu ko waxoon sa baay wala ñu wax ko ci sa yaay da nga jaay sa bakkan bi kon buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg nag war nga koo méttilul manifester wu ci sa xol ba ñëpp xam ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yell ci ñun moo gën ci ñun sunu ndey ak sunu baay yàlla ko wax annabiyu awla bil muminina min anfusihim yonent bi moo la war a gënal seen ndey ak seen baay ak seen bopp loolu la waxoon Seydina Omar ibnu Xattaab ne ko yow Omar na ngeen xam ne kenn ci yéen ak gëmam du mat lu dul dama ko gënal ndeyam gënal ko baayam ak boppam Omar ne ko neexul ba neex waaye yow yonent bi yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay mais gënaloo ma sama bopp yaa ma gënal sama bopp rek du bañ naa la yonent bi ne ko yow Omar dese nga de xanaa déggoo ma la wax kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul dama ko gënal ndeyam ak baayam ak boppam rasulullahi branche ko virus ba mu ne ko yaa ma gënal sama ndey yow yonent bi yaa ma gënal sama baay yow yonent bi yaa ma gënal sama bopp sax yow yonent bi rasulullahi ne ko al aana wasalta Omar al aana Omar wasalta Omar nag yaa ngi door a yegg nag kon lii ñu wax ci yonent bi dañoo waroon a jaay suñu bakkan xeex ko ba ñëpp xam ne lii métti nañu mbokk yi nañu xam ne yàlla dëgg la bëgg nañ waxante dëgg li ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne kenn ko waxoon ci suñu kilifa diine yi dugg sa mbir privé laal ci pas-pas xas borom tariqa ba kon ba léegi defe naa ne réew mi tàkk na te pourtant day borom tariqa yooyu tax ñuy tëbaka dal lu ñu am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko gënal seen dund gépp ci rasulullahi da nga ko jeexal muy Seydi Alxaaji Maalik Si muy maam Imaamullahi muy Baye Niass muy Njaasaan ñoom ñëpp seen dund gépp ci rasulullahi da nga ko jeexal kon lii fekkoo ne dañ ko wax ci ñoom ba tax ngay tëbaka dal kon bu ñu waxee li ci rasulullahi te amoo ci benn réaction li ngay woote di dëgg nañ waxante dëgg ndax kat ñoom fa saxaaba ya tegoon seen bët fa leen tegoon seen bët saxaaba yi dañoo jaayantoon ak rasulullahi jaay ko seen bakkan seen doom ak seen alal inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim kii bu nu wàccee ji ba ci sunu waa ji di Seexuna Ahmadul Xadim ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pasam moo yëkkati darajaam ba doye bii mu am ko ndax moom bi mu ne bërët gisul dara rasulullah rek la gis dëmmal géejug cofeel xuus ca jël rasulullah taf ci boppam mu sore lool ci ab xolam mu jël ak dundam xaddale ko séddale ko di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maati saay juróom benn weer yi da ci tagg rasulullah juróom benn weer yi muy julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waa ndax kii am na temps def leneen déedéet kii de bu fekk woon li ñu wax ci yonent bi dana am na ko métti ndax moom daa jël dundam gépp xàjjale ko wax ne lii warloo naa ko bor la dama koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii addiye la jébbal naa ko rasulullahi lii di bor du addiye coobere la daa koy jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lil mustafa al karimi fi kulli sana alayhi amdaaxun tura mustahsana war na ci man may tagg rasulullahi at mu jot te tagg yi ma koy tagg nag madaxtuhu bi abukaari sana fekkuma lu ko kenn ma sa wax sama xalima di ko yóbbu tagg yu bees tàq laa koy tagg Sëriñ Tuubaa signé contrat boo xam ne buñ dee ba àjjana sax day wéy di liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne sama dund ci ñaar laa koy jeexal yafna alladi min umri qad baqiya fi sukri wal qimati insha rabbiya sama dund lépp maa ngi koy jeexal ci sant yàlla ak wéetal ko ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag waj'alni bi jaayi liman yaqdimuhu fi janna yow yàlla buñ demee ba àjjana na nga ma def ma nekk ci appartement yonent ya te jannatul firdawsi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ma fay def xanaa di liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye it bu dee àddina nag confirmé na ko ndax rasulullahi ku mu jaral nga bàyyi sa doom ak say ñooñ fàtte sa bopp kon kii fa mu teg bëtam sori na fa rasulullahi joxoñoon sahaaba ya ba mu jaral leen ñu jaay seen alal jaay seen mbakkan moom fa la tàbbi
محد محبتي المختار سيدنا حب المغاني والأغنين والولد بمن حبه نسيت الليلة وذهبا وفدة وخيلا bëgguma doom du naaru góor du soxna du alal kenn yëng ci xol bi te mooy rasulullah ndax ci la yam mu ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa jasadi sëñ Tuubaa nee saa su jëlee rasulullah waree tuuru na saa deret tuuru te ba rasulullah naree wopp naa ko woppal bu naree xas rasulullah nañ ma xas li ñu war a teg ci deru rasulullah nañ ko teg sama dar ma encaissé ko mbokk yi kon kii bu ndee ba agsi fii ku tekkiwul dara ab kàccoor jóge fële di jël ay wax ci ñaaw di ko teg ci dërëb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu xam ne mag ñi nga xam ne seen dund gépp muy Seydi Alxaaji Maalik radiyallahu anhu ak Baye Ñas ak maam Imaamullahi mboolem mag yooyu yëpp seen dund gépp ñu ngi ko jeexal ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañu xam ne yëg nañ ko fa nekk allahu akbar mbokk mi yow mi nga xam ne da ngay woote naan murid laa kii naan laayan laa kii naan xaadir laa kii naan tijaan laa bu fekkee ne dëgg la ci yow sa sëriñ boobu yi nga xam ne moom ngay woote di ko tiitaroo ba tax saa buñ ko tuddee mu tax la ngay tëbaka dal na nga xool bu baax a baax moom fan la tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ban wàcc waaye la ko joxoon ak fi mu àggoon ci moom ak ban cofeel la amoon ci moom ndax kat na nga xam ne kat kooku yi nga yaakaar sa sëriñ boobu yi lii ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko fekkoon tey réaction bii nga am mën du ko am dana am benn réaction bu bokkut réaction bii nga am nañ jël seenu cofeel ci yonent bi xool ko teg ko comparé ko bu ko defee ñun danañ xam ban réaction nañu war a am ci lii ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu xoolee ku mel ne Cheikhul Khadim rek nañ jël waxam ju rëy ji nga comparé ko ak tey xaddin jaaltuhu turaba naali yaa laytani laxidani bi fadli mu ne man bu ma siinoon rasulullahi muy ñëw balaa dara xew man sama jëmm ji laay róor ci ron ndëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw ca lex ba waaye tànkam bi di ko teg suuf mukk waxuma laal nag ma seen ko muy ñëw ak dëgg taxaw wala ak jiit taxaw nar ko fet nee na bu boobaa du ma randal dëgg de du ma ray jiit de nu may def damay daw ci boppam jël sama lex bi ron ko ci ndëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg tànkam bi ci lex bi dëgg fett ma sama lex jiit di fett sama lex ba waaye dëgg du fett du jam rasulullahi jiit du fett rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kii moo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii bu fekkoon wax ji ban réaction la am réaction bi muy am di bokk ak suñu réaction bokk yi neen seetaan sama bopp bu baax a baax kon kii mag ñi li ñu am cofeel gi am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñun li ñuy woote bu fekkee ne dëgg la kii naan tijaan la kii naan xaadir la kii naan laayin la tey jii bu ñu fa béy bon teg ko ci dërëb rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu fekk la addina ngay dund xam ne ko def xam fañ dëkk te méttiwu la amoo ci benn réaction manifesté woo ko sa xol yëgaloo ko sa yaram kon li ngay woote du dëgg li ngay woote ne ab julit laa des na li ngay woote ne ab xaadir laa des na li ngay woote ne ab tijaan laa ne ab murid laa du dëgg ndax mboolem kilifa diine yépp seen dund gépp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jeexal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi xam naa kon foofu nañu daal di wàccee suñu kaddu ñu ngi tudd bu baax ci kaddu yu guddi yi xanaa dañuy jubloon a yàngale rek mboolem loo xam ne wax nañ ko fi te jaaduwul rek ñu ngi koy tudd bu baax di ñaan suñu borom nangul ñu suñu jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy bakkaar di ñaan mbokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko yàlla na leen suñu borom jéggal tàbbal leen àjjanay firdawsi te ñun ñi nga xam ne ñoo fi des yàlla nañu fi yàlla yàggal ñu des fi di leen ñaanal yërmande yàlla te yàlla nañu yàlla xiir ci jaamu yàlla ci bis yi nga xam ne mi ngi ñu koy xéewale ñi di ko dund wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu